nee na jigéen nag xam ne continuer sax rek yàgg ci wuute ak sa borom kër wuute ak sa borom kër su ne lii nga delalee nee na jigéen bi ci sax yàgg ci nee na loolu dafay tàngal xolu góor ji dafay tàngal xolu si nga xam ne mooy sa borom kër kon nañ wax ndiku loolu ñun jigéen ñi bañ di tàngal suñu xolu borom kër yi nee na it loolu dafay tax nga wàcce sa personnalité jëkkër kon yow jigéen ginnaaw boo amee valeur yaa wala valoriser sa jëkkër jigéen boo amee valeur ba noppi moo ba valoriser jëkkëram waaye damat sa jëkkër manqué ko respect day waral kenn du ko respecté kon wàcce nga teraan wàcce nga dara jàmm te loolu dafay tax ku góor ki dafay dem ba di leen ignorer ci yi nga war a defal du am sax yéene def ko ngir bu xelaate yi nga koy def xolam di tàng kon jigéen nay seddal xolu jëkkëram kadaalika jëkkër moom itam nay seddal xolu jabaram ñoom ñaar daal fa tabaarakallaahu nañu mel ni caak rek soo nee na albaratu al muslima as-saaliha ida aghlabat zawjaha yawman min al ayyaami fa innaha sar'aana ma tubaadiru ila irdaa'ihi wa taqyibu qawaatira wal i'tidaara ilayhi mimma sadara minha nee na jigéen ju baax daal dëgg-dëgg su ma la ko bëggee xam ma wax la ko mooy jigéen ji nga xam ne su yàlla dogalee mu merloo borom këram nee na jigéen jooju bu ko defee dafay gaaw automatiquement fexe ba ut acte bu mu def boo xam ne borom këram dana ci kontaan tabaarakallah nee na jigéen ju baax noonu la def waaye jigéen ju baax nee na du tëngoo ak borom këram léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne nee na day jaay ful la jëkkëram non jigéen du jaay ful la jëkkëram jaayal ful la ku ne mu ànd ak teggin nag loolu neex na ma ci jigéen mu am ful la ci ñëpp wante borom këram nag na ñàkk fayda ci kanam borom këram na wàccee boppam na woyof ngir lan doom yi nga xam ne tabaarakallah amaana yàlla may ko mu meññ ko doom yooyu ëllëg ñu mën a am valeur ci kanam fu ñu mën a nekk ci àddina bi yàlla jàpp na leen wërsëg lépp yomb leen lu koy waral seen sëyu waajur bu jigéen ma nga xam ne tabaarakallah moo leen ko fàggul kon jigéen tabaarakallah na wàcc di ko merloo borom ko këram ba pare ëlbati ko fas kanamam sànni ko ginnaaw raay continuer rek fas kanam continuer rek ci mbir day am den da ngay gis jëkkër ak jabar yoo xam ne jëkkër sax mooy mujj am ooyo fa fexe ba ay kër ñëwaat diggante bi nekkaat mais loolu ci jigéen la jaaru woon kon nañu bàyyi xel ñun jigéen ñi meeroog sa borom kër amul benn chance tabaarakallah nee na kon bu sa jëkkër mere nga gaaw dalal xelam ci wax yu neex ak nga wane ko maa ngi jégalu de lii de ngant la rek lu mënul ñàkk la waaye insha allah dootuma ko def góor xol bu woyof na soo ko waxee nii rek lu mu téye woon tabaarakallah dina ko bàyyi lu mu téye woon rek dina ko bàyyi lu mu téye woon rek tabaarakallah moom jigéen moom góor dina ko bàyyi loolu du ci tabaarakallah du ci yàgg ak ñetteel bi nag ci jigéen al muhaafazatu ala irdihi wa maalihi kon jigéen bokk na ci ak ñi war a jox borom këram mooy mu wattul ko deram tabaarakallah ak itam wattul ko alalam bañ ko yàq alquran nee na fa saalihaatu qaanitaatu xaafisaat lil ghaybi wa hifsuhaa lil ghaybi nag an taxfadahu fi maalihi wa irdihi na fexe ba alalu jëkkëram ak deram mu sàmm ko waaye toog fu ne yàq sa deru jëkkër yaa ngi koy def defe ne ndam la waaye baaxut ci yow jigéen bu dee yaa ngi ko daan def bàyyi ko ak yàq sa alalu jëkkër yi tabaarakallah war nañ ko moytu nee na wa an tasuna nafsaha ala an ghayrihi ak mu ñoŋeel boppam moom jigéen ku dul borom këram bu ci jot tabaarakallah muy wax ba tey ci góor ñi nga xam ne tabaarakallah ñoom itam am nañ ak ñàkk fayda wala boog ak ñeme def bàkkaar ba tax fu ñu nekk rek dañuy wéete jigéen ci biir néeg kon yéen góor ñi ngeen bàyyi loolu wala yajuuzu li rajulin an yaxluwa bi imra'atin
laysat bi mahramin lahu wala zawjatin. kon jigéen góor dagalu muy wéet ak jigéen xanaa boo kañu ko may góor kan la mën a wéet ak góor mën na wéet ak way juróom wu jigéen wala rakkam wala magam wala tabaarakallaa tàntam waaye ñu dul ñooñu waroo wéet ak ñoom daganu wala yajuusu li rajulin an yaxluwa bi imra'atin laysat bi mahramin wala zawjatin. kon itam yéen jigéen ñi ngeen bàyyi xel foofu ne kon boo buur ñëwee di seet muse mooy sa borom kër bu la laajee anamu bu fekkee dafa génn bul ne ko bismillah yegg si ci biir néeg bi xam nga lu jaaru da naan ko bismillah xaaral ma génne la siis nga toog wala génneel ko basan lalal ko ak matelas bu ndaw andil ko ndox dem lijjanti ataaya tegalaale ko en attendant le temps sa jëkkër di ñëw bala ngaa def xëy na la wala 2 heures sa jëkkër ñëw bu dee naan katoo ataaya nga xam ne bopp bi dem bala boo tegee loolu bi rek automatiquement nga gis ko ci kër gi ndax am na ñu ne ataaya day woote am na ñu ne ataaya day woote su mel ni waa jëre nga xam ne moo jënd na bi su boobaa nag tabaarakallah booy teg loolu bi rek mu ñëw doo xam sax lu ko woo ah bu ñëwee fekk gan gi ci buntu ci buntu néeg bi wala mu fekk ko ci ron mango gi nga defaral ko basan tegal ko matelas tegal ko yi ko war a tegal di ko ataayal xol bi day sedd guy yow na macha allah kii kat nekk ki mu doon wër moom la su ko defee mu ñëw jàmm sante gan gi waaye mu ñëw ana monsieur nga ne ko nekk fi bismillah ngeen nekk ci biir néeg ba nga ne foofu nga koy ataayalee ngeen di waxtaan boo amee xaw a am ak caay-caay tabaarakallah leneen mën na fa xew même bu amul caay-caay sax nit mën na am ñàkk wóolu seen biir wéete jigéen moom luñ la tuumaal problème yu rëy lay indi wéete jigéen luñ la tuumaal rek tabaarakallah da nga naqaree dimbale lool donc nag dañ la bëgg di la dimbale waaye loolu dafa garaaw daganoo góor di wéet ak jigéen tabaarakallah kon neen na ko wattu loolu kon jigéen bu mu wéet ak góor waaye góor yi na bàyyi xel wattu wéet ak jigéen ju xam ne du soxnaam ak ko ñetteel muraaxati karaamatihi wa shu'urihi fala yara minha fil bayti illa ma yuhibbu wala yasma minha illa ma yarda nee na kon bokk na ci ak yi jigéen mu sàmmwanteeg valeur jëkkëram ak daraje jëkkëram mu sàmmwante ba bu mu ko ñàkkee xorma yëg-yëg yi jëkkëram war a am nga xam ne tabaarakallah bu duggee ci néeg bi war na am yëg-yëg contentement ci néeg bi ci ni nga toppatoo néeg bi ca yëng cee xeeñal mu war a xeeñ tamit ak néeg bi ni mu setee yëre xale yi nga leen ko tege ko à côté darab bi nga war a lal néeg bi set loolu dafay kontaan loo góor waaye doon jigéen bi sant yoo xam ne boo la ca taayal yonent bi daan na musul ci tayal daan na wax allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal taayal baaxut ci góor ak ci jigéen bu dee jigéen ju taayal boo duggee néegam rek ni bagage yi débordé nga xam ne ci jigéen ju taayal jigéen ji respecté borom këram barakallahu fi tabarakallah kon gis nga ko loolu war nañ ca bàyyi xel yéen jigéen ñi ngeen fexe ba borom kër gi duggee ci biir néeg bi bu mu fa gis lu dul lu koy kontaan loo wante it bu mu fa dégg lu dul lu koy dégloo sa borom kër bu ñëwee fexe ba boo ko wax loo xam ne dafa koy tabarakallah dootu nekk kon loolu nañ ci bàyyi xel na nga fexe ba dal sa borom kër la muy dégg lu ko kontaan loo dee dem nee na wa zawju fi l-haqiqati idha lam yajid fi baytihi az-zawjata al-aniqata an-nadifa al-latifa ذات البسمة الصادق والأخلاق العالية واليد الحانية والحديث الصادق والرحمة فأين يجد ذلك لأن الذكر su fekkee amul ci këram soxna su jekk soxna su set soxna su laabiir koo xam ne day muuñ rek yor jikko yoo xam ne jikko yu ñu gërëm jikko yu rafet bu waa kër gi di ko tagg ci jikkoom yooyu tabaarakallah mu am yoxo loxo bu am yërmande ci alalu jëkkëram ci doomi jéeg yëpp waaye muy wax ak jëkkëram wax bi dëgg bañ ko fenal góor it wax ak jabaram lu mën a nekk bañ ko fenal ak yërmande nee na góor bu amul lii ci këram fan la koy amee su amul lii ci soxnaam fan la koy amee nee na wa ashqan naasi man ra'a ash-shaqaa'a fi baytihi wa bayna ahlihi wa awlaadihi nee na ki gën a texaat yi nag mooy ki nga xam ne nekk na ci biir njabootam di fa am xeetu naqar yoo xam ne mënu ko nettali sax waaye nee na ki gën a texee mooy ki nga xam ne nekk na ci biir njabootam ci ay soxnaam
di fa am mbégte yoo xam ne du bëgg génn sax bàyyi ko soxnaam tabaarakallah kon loolu war nañ ko bàyyi xel ak ñeenteel ci jigéen pour mu jox ko borom këram mooy qiyaamuha bi haqqi zawji wa tadbiru manzili wa tarbiyatul awlaad ak ñeenteel mooy jigéen war na fexe ba na taxaw ci àqu jëkkëram waaye na fexe ba kër gi bu mu salti kër gi nay set kër gi nay set na nga sàmm àq yi nga xam ne moom nga war a jox sa borom kër waaye kër gi fexe ba kër gi bu mu salte kër gi dee ko bale dee ko toppatoo mu set fi ñu war a tuur ndox nga tuur fa ndox fi ñu war a tuur ndox bu fa tuur ndox wante yow jigéen bokk na ci àq yi nga sa borom kër doom yi ngeen am nga yar leen ndax al ummu hiya al madrasa al ula jigéen mooy première école bi war a éduquer doomam defal ko éducation bu baax di ko yar ci lan la ko yaree ci lewet ci jikko yu rafet waaye di ko yar ci teggin waaye doom doo ko am di ko yar ci tàng xol jékki-jékki rek xët loolu day waral sa doom bi xol bu bon boobu lay am ba ëllëg buy yaree day xol bi day bon kon doom da nga koy yar ci lewet xët kenn du ko yaree sa doom kenn du ko yaree ci ay saaga nangamal jaar fi nga war a jaar def lii yéen jigéen ñi yar seen doom ci loolu bàyyi leen ko doom kenn du ko saaga kenn du ko xët doom xale la xamul dara noonu nga koy yoree bu ci màggee day war a moom itam jikko bu nga yor habitude boobu kon jigéen li gën ci moom mooy mu lewet laa biir baa am teggin am kersa yi boole ceeb kon yéen jigéen ñi ngeen bàyyi xel loolu bu dee doom ja góor la bu demee ba am 6 ans 7 ans tabaarakallah seen daara bi nag mooy yeggali la des ci tarbiya ba waaye bu dee jigéen sa doom bu jigéen yow yaa koy yor di ko yar di ko yar ba mu nekk mu kala te ci biir yar boobu suñ ko mayee borom këram dootul sonn xam nga li xew léegi walla yéen ñi yéenay waa daayira yéen ñii yéen nit ñi yéen la ñëw pour déglu la leen nit ñi dañoo ñëw pour déglu seen jàng yi yéen ngeen bëgg a yàq seen jàng yi bopp leen ngeen déglu kii li muy wax kenn déglu te yéen yéen a nekk fi di wax wala ñu jox leen tuuti ngeen waxtaan ñu jox leen ñu jox leen micro bi te jàngkat bi nopp da ngeen déglu. xaaral ma nopp buñ dégloo nga continué buñ dégluwut nga jox leen ñoom waxtaan. yéen nit ñaa ngi ñëw ci seen programme bi ñu leen déglu leen yéen a war a njëkk a déglu non non na ñëpp nopp. kon ñu ngi toll ci jigéen kon mbooloo ñu ngi jégalu ci dagg bi waaye li ñu ñaan yàlla képp koo xam yaa ngi sant ñu nga indi loo xam ne ko barkeeloo kii di waxtaan ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ko continué ñu ngi ñaan fu waay mën a toog nga indi loo xam ne ko barkeeloo ziyaare kii di waxtaan ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina waa daayira bi ñu ngi leen di woo ngeen di